من وافيدة قد قلن من شر مولده من النبوة عام الحب للقدماء لم يتهاول ينام. ñu ngi boore ci buntu fukkeel ak ñaar buntu boobu Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu dana ca wax rañaan ga ak yéege ga ak gàddaay gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay jóge Makkatal Mukarram dem Madinatul Munawwara wa ala saakiniha alayhimu salaatu wa salaam. rañaan gi nag dañuy bind histoire dañoo wax ne mi ngi am ñu teg ca at yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay dem Madinatul Munawwara. Ibnu Hazm loolu la wax. rañaan gi mi ngi amee ci guddig altine tolloog 20 fan ak juróom-ñaar ci weeru ndeyi koor muy rajab ci weeri arab yi. loolu mooy li gën a siiw. bu njëkk dañoo jàppoon ne ci juddu yonent bi muy weeram wi ci la rañaan gi amee. danga ko gis ci biir bunt bi nga xam ne moom lañ dëgmal. rañaan gi amee woon ci guddik altine mi ngi am itam bi yonent bi demee Taayif te jëlewu fa dara ñibbi si Makkatal Mukarram. suñu ne rañaan gi mooy jóge Makkatal Mukarram dem Baytil Muqaddas. suñu ne yéege gi mooy jóge Baytil Muqaddas ba fa soob yàlla. juddi googu nag rañaan googu nag keroog bi mu demee ci lañ farataal ci moom juróomi julli tem nekkoon juróom fukki julli. rañaan gi itam rot na ci alquraanul karim bu ngeen demee ci suratul isra min subhaana alladi asra bi abdihi laylan ila axirihi. boroom xam-xam yi wuute ci rañaan gi naka la. li gën a bari dëppoo nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ koy rañaane ruux gi ak yaram wi yépp ñoo ànd dem te itam nekkutoon ci nelaw booba dafa yeewu ne jar. su ngeen demee ci téere bu ñuy wax ashifa li qaadi Iyaad maliki la ci ngir kay madhabul maliki la bokk. wax jooju ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ koy rañaane yaram wi ak ruux gi ñoo ànd. am na ñu bari ci saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ñoo xam ne wax nañ ko. li gën a wér kon mooy yonent bi biñ koy rañaane yaram wi ak ruux gi yépp ñoo ànd. dañuy bañ a guddal. wa fi zakin qad xalat min shahri mawlidihi min annubuwati aama alxubbi lilqudami. wa fi zakin ci limu zakin muy 25 razayin 7 la kaaf di 20. qad xalat yooyu wéy na min shahri mawlidihi ca weeru juddoom wa muy rabiul awal ñu di ko wax ci wolof weeru gàmmu. min annubuwati mu tolloog ca yonentam ga aamal xubbi atam 12. xam nga boo jëlee xab lonku ñaata la 8. soo jëlee baa ñaata la 2. soo ko defee ñaar ndax siddagee tax muy compte kon 4 ak 8 soo ko boolee lum lay jox 12. lil qudami ñeel aji boole jëw yiw muy sallallahu alayhi wa sallam.
kon li la Cheikh El Hadji Malick wax ci bayit bi mooy yonent bi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juddoom wi booba yónni nañ ko ba mu am fukki at ak ñaar ci yonent gi ci lañ ko rañaane wax jooju rek moo am Cheikh El Hadji Malick ne déedéet wa qiila fi rajabin fi dalika al amalul ana salaamu ala al muxtaari dil qidami moom ngeen def de wa qiila am na ñu ne rañaan nga amewul ci weeru gàmmu ñu ne leen ban weer la ñu ne fii rajabin ci ndeyi koor la rañaan nga amee Cheikh El Hadji Malick ne fii dalika ci loolu te mooy rañaan gi ci weeru koor te ndeyi koor la amee al amalu la jëfe ja al aana léegi tuxoo nañ ci ne rañaan gi ci weeru gàmmu la amee ñépp dëppoo nañ kon ne léegi rañaan gi ci ndeyu koor la amee moo tax ba ci fii ci Sénégal ñi koy feetu wala ñu di ca def ay xew-xew ci weer woowu lañ koy def muy ndeyu koor Cheikh El Hadji Malick ne ñaar yi bu ci mën a nekk assalaamu mucc assalaamu jàmm assalaamu dolliku wóolu alal muxtaari yàlla na nekk ca ku ñu tànn ka dil xidami kay boroom ak jiitu waaw sallallahu alayhi wa sallam ñu dem asra bihi llahu tashrifan li miknatihi xatta raa ma raa min aayihi ljusumi mu mel ni Cheikh El Hadji Malick day tontu laaj boo xam ne mooy lu tax yàlla rañaane yonent bi Cheikh El Hadji Malick ne asra rañaane na moo tax am na boroom xam-xam yoo xam ne nee nañu baatu asra rek day tekki ne di jéem a wax naan ruux ga rekk a dem ñàkk dégg baat bi lu wund la bi abdihi nee na boo ko seetee day tekki ne jaam bi lépp la làmb yaram wi jëmm ji ak ruux gi yépp a dem kon asra rañaane na rañaan nag mooy dox ci digg guddi jànq mooy dox ci digg bëccëg rañaane na bii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan allahu yàlla nga ne lu tax mu def ko mu ne la tashrifan ngir teral li miknatihi ca darajaam ja xatta raa ba mu gis moom sallallahu alayhi wa sallam maa la nga xam ne raa gis na ko min aayihi ca kéemtaani yàlla ya aljusumiyati way màgg mu mel ni itam day tontu ba tey ñi nga xam ne dañu ne rañaan gi ci ay nelaw la sayyidatuna Aïcha ca la bokk nee na yonent bi jógul fi mu tëddoon boroom xam-xam yi nag dañoo jam riwaayam bi ndax nee nañ booba yonent bi tëkkagu ko ndax su fekkente ne jàpp nga ne fukki at ak ñaar ci yonent gi lañu rañaane yonent bi te ñu wax la ne Aïcha bi ko yonent bi takk mooy bi nga xamee ne Xadiija faatu na bañ teg ca ñetti at am na ñu wax loolu lu mën a am rek mooy riwaaye boobu am na ñu ko jam ne booba sayyidatuna Aïcha nekkul ak yonent bi mënu cee wax lu sax ñu dem wa zaaka fi yaqadin isral manaami ngeen def wala asra isral manaami jalin mbaa jalin ngeen def jalun yàq la jalin yàq jalun yàq la jalin la ndax jalaa soo ko indee jali yun aji feeñ la ñu dindi yaaja mu des fi kasra gi al kasratu tadullu ala ma xudifa huna muy yaaja wa hakada dakara Sha'rani la taghib wa daaka rañaan googu Cheikh El Hadji Malick nee na fi yaqadin ci yëg la booba yonent bi nelawut ñu ne ko waaw nooy def ak ñi nga xam ne dañu ne rañaan gi ci géwante la Maodo ne bokkudde bu ko jaxase isral manaami rañaani nelaw ya jalin li mu feeñ la lam 30 la jim di 3 muy 33 fois fanweeri yoon ak ñett lañu rañaane yonent bi ci nelaw Cheikh El Hadji Malick foo jële loolu mu ne la wa hakada nii ma la ko nettalee ci xilaas dakara la ko tudde Ash'arani sëriñ bu ñuy dàkkantele Sha'rani xam nga mu tasawuf la bind na ci tasawuf lu bari bokk na ci qawaa'idu tasawuf laa taximi bul soloolu la wóor ñu ne ko ba muy dem kum àndaloot mu ne rafiquhu ruuxu fi istiftaai ahli sama
bii baana wastabsharu min qaadimin qadimi ca tukki ma muy rañaan nga ar ruuxu mooy jibril am nag ñoo xam ne dañu ne ar ruuxu mooy malaayika mu mën a doon dégg nga waaye alquranul karim ñun gis nañ fi ar ruux fu muy tekkee jibril tanazzalu almalaikatu war ruuxu fiha bisni rabbihim fi istiftaayi ahli sama mbir mu muy sàkkoo ubbilu ñooñ asamaan albiibaana buntu ya bu àggee ci benn asamaan moom jibril day fëgg ñu ne ko kooku àndat mu ne sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wastabsharu sàkku leen a bég mu di ko wax waa asamaan muy malaayika ya ak ñam fa fekk min qaadimin ci aji ñibbisi qadimi ku di aji ñibbisi dégg nga de nga ne waaw yonent bi muy jóge màkkatal mukarrama jëm baytil muqaddas ci lan la war lu ko yóbbu Maodo ne danaa la ko wax ala alburaaqi sara fi lmuntaha lahumu jaa alxilaafu faraaji julla kutbihimi sara rañaan na xam nga bokkul ak asra rañaane na la sara rañaan na moom sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ala alburaaqi ci lu ñuy wax buraaq moo sut mbaam te yées fas ñu di ko wax barkeel waaye nag moom buraaq la tudd jaa a dikk na alxilaafu wuute ga fil muntaha ca daytal ba ana fan la yem daytal boobu itam boroom xam-xam yi wuute nañ ci am na ñu ne daytal ba buñ koy wax mooy ndax ca baytul muqaddas la yem yéegut am ñu ne déedéet ba mu yéegee ba dem ca kaw asamaan fan la fa yem lahum ñeel leen ñoom ñi bind ci histoire ak siira di ci gëstu Cheikh El Hadj Malick ne lu mën a am fa raaji na nga yër mooy bul yër benn téere rek téere boobu bu dee téere bu jafe bu ko yër benn yoon yem ci da nga koy yër yëraat ko téere heure boo ko yëree yoon wane da nga ca déggee loo ca déggutoon bu njëkk na nga yër julla kut bihimi la ëpp ca seen téere ya xam nga téere yépp mënoo koo lim moo tax Maodo waxut fa raaji kulla kut bihimi te bu ko fi defoon lu wewi dem waaye nag mënoo ko mu ne la fa raaji julla kut bihimi kon tegtal la ba tey ci ne képp koo xam ne da ngay sukkandiku ci yàlla ak yonent bi ak saxaaba yi nit ñu baax ñi ba Cheikh El Hadji Malick di sukkandiku ci moom war ngaa fonk xam-xam mooy na ngay yër war ngaa laa biir ci xam-xam war nga cee yaatu war ngaa nongu ku la critiquer bu tegee ci xam-xam war ngaa nongu débat it ci wàllu xam-xam mi ngi lay wax nag ñim romb bi muy rañaan bi aadamin marra isa yusufin waxanu xin summa haarunu muusa wal abirrahimi marra romb na moom yonent bi aadamin ci aadama isa ak isa muy atfu bila waaw yusufin ak yusuf wa xanuuqin ak idris summa haaruna topp haaruna muusa ak yonent yàlla muusa wal abi ak baay ba arrahimi ka di aji yërëm te mooy suñu maam ibrahima alayhi salaam ngeen teg tay ahli sama mbir mu muy sàkkoo ubbiloo ñooñ asamaan albiibaana bunt yi ñu def mën nañoo dem de wa kaana yaamuruhu muusa arrujua ila arrahmani mustasqilan xamla alhuda alkarami yonent bi nag bi mu demee ci yàlla ba wàññiku dafa romb yonent yàlla Muusa mu ne ko luñ la jox mu ne ko jox nañ ma juróom fukki julli yonent yàlla Muusa ne ko dellu loolu bàyyi na kat sa xeet yu mënuñu ko loolu la la Cheikh El Hadji Malick di wax wa kaana nekkoon na Muusa yonent yàlla Muusa yaamuru di digal hu yonent bi mu di ko digal arrujua dellu ila arrahmaani jëm ca farija muy buur yi di yàlla nga ne ko lu tax mu ne la mustasqilan mbir mu muy aji sàkkoo diislu xamlal hudaa yenu njub ma alkaramika di aji tedd dafa yërëm yonent bi rek ci yen boobu nga xam ne moom la ko yàlla yen muy juróom fukki julli wa saaba mustanqisan lil xamsi thumma gada mustaxiyan inna daaka al badri wala badra ngeen def badra durratami
wa saaba mu sax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mustanqisan muy sàkkoo wàññi lu julli ya ñu di ko wàññil lil xamsi ba ci juróom tumma gadaa topp mu mujj moom sallallahu alayhi wa sallam mustaxiyan muy aji kersaw dañu wax ne bu ñëwee ci Moussa mu ne ko ñaata la mu ne ko ñeent fukk ak juróom mu ne ko dellul mu dellu ñu wàññi ci juróom mu ñëwaat mu ne ko ñaata la mu ne ko dindi nañ ci juróom mu ne ko dellul mu di ko def nag ba mu des juróomi julli mu ñëw Moussa ne ko dellul mu ne ko rus naa dellu moom la ñuy wax yonent bi ba muy jóge ci yàlla yoonu mujjëm wa nag dégg nañu naan maa yu baddalul qawlu ladayya kenn dootu ko changé nag noonu mu toll noonu lay toll Maodo di la wax ne wa tilka xamsu faridatin yakunu laha sawaabu xamsiina fi ixlaasi muxtadimi wa tilka julli yooyee ñu ko jox xamsu faridatin juróomi farata la ci guddi gi ak bëccëg gi leneen lu dul moom sunna lay doon moo xam mu akkada wala gayru mu akkada yakunu dana nekk lahaa ñeel juróomi julli yooyee sawaabu xamsiina yoolu juróom fukki julli fii ixlaasi muxtadimi mi ngi aju rek ci sellal ak aji julli gi kon ku sellal juróomi julli yi da nga am yoolu juróom fukki julli yonent bi nag dem ci diir bu gàtt mu dellu si Makka wa aada lil ahli moom ngeen def de wa aada daal di dellu sayiduna Muhammad lil ahli ca ñoñña muy waa Makka du tasdiqi boroom ak dëggal ku mel ni Abu Bakar faasa texe na bii ca dëggalam ga wa didduhu safaanu Abu Bakar te mooy ku weddi ne rañaan gi amut ku mel ni Abu Jahlin fii halaakin mi ngi ci alkande goo xam ne gayri munxasibi du mu aji dog ba yowmal qiyaam moo tax keroog Badr lañ ko rey Abu Jahlin keroog biñ ko reyee bi xeex bi jeexee ñuy wër ñi faatu ci yéefar yi Abdullah ibnu Mas'ud mooy wër ba yegsi fekk ko muy xar-xarle mu yéeg ci kaw dënn bi jokki ci mu ne ko doomi sàmm bu bon bi Abu Jahl la koy wax Abdullah ibnu Mas'ud bi yéeg nga ci dënn bu jafe woon a yéeg waaye boo demee neel yonent bi ne ko tey laa ko gën a bañ mu daal di koy jekkali moom Abdullah ibnu Mas'ud ñëw ci yonent bi ne ko gis naa Abdullah ibnu Mas'ud de mu ne ko nañ ànd ba dem nga wan ma ko ñu ànd ba ñëw mu wan ko yonent bi ne maata firawnu hadihi l umma nee na aw xeetam Abu Jahlin mooy seen firawnu dégg nga de loo teg léegi nag mi ngi lay wax ñaata at la def Makka yonent bi mu amee ñeent fukki at lañ ko yónni mu am Makka fukki at ak ñett di woote wa jiima ashrata aaman fi quraysha sawa munaadiyan qawmahu wal qawmu fi lxarabi wa sawa sax na jiima ashrata fukk ak ñett aaman ci ay at muy tamyiz fii quraysha ci giir quraysh muy maa laa yansarif wa jurra bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku baada al radif munaadiyan muy aji woo moom yonent bi moo lay xamal ne woote ga daf caa saxoon dàkk ndax lisim la Cheikh Al Hadji Malick jël al qawmu nitam nag fil xarami ñi ngi nuur ci ay bàkkaar rek ak luy waral alxane lakinnahu lam yazal yaqfu mawasinahum moom ngeen tedde yarju min allahi awnan gayra muttasimi lakinnahu waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam yazal dañut yaqfu di xeeñtu mawasimahum seen garam place xam nga mawsim mooy benn jamono boo xam ne ay nit dañ cay daje wala ay réew wala ay gox bokkoon na ca gënoon a siiw nag Ukaaz ak Mijanna ak Dul Majaaz yonent bi daal fu mu yëg ne ñaari nit ak ñett danañ fa daje wala mbooloo dana fa dem yarju muy yaakaar nag min allahi ca yàlla aw na ndimbal boo xam ne gayra muttasimi du mu aji dog mu topp ko rek nag fa baayaa alkarama al ansaara fi laqaba ti rabbi asbil alayhim waabil alkarami
xam nga arab yi la njëkk lislaam di ñëw daanañ aj nuroowutoon ak aj gii nag yonent bi sax aj na laataa muy lislaam di ñëw xajja rasulu thalathan qabla hijratihi baadu suban xajjat al islaami tantadimi yonent bi aj na ñett yoon laataa muy ajug lislaam gi ñuy tuddee xajjatul widaa demal loo teg fa baayaa daal di jaayanteet al ansaara alkaramu ngeen def wala alkarama alkarama al ansaara lu ngeen ko def alkarama al ansaara moom ngeen def al ansaar yii nag xam nga tuddagul lansaar bi ñuy jaayanteeg yonent bi ca jamratul aqaba ñaari giir la woon yu dëkkoon madina muy al aws wal xasraj dañ fa amoon doole bi nga xamee ne nag jóge nañ madina ñëw màkka di aj si booba lislaam ñëwagul te yonent bi day def fu mu gis mbooloo daje fa mu dem fa ne leen man ab yonent laa bu yàlla yónni nangam ak nangam ñooñu nga xam ne ñoo nar a tudd ay lansaar ñoo jaayanteet alkarama aji tedd ja muy sallallahu alayhi wa sallam déglul bu baax fan lañ ko defee fil aqabaati xam nga ñetti jaayante la muy ca jamra ya al ula al wusta ak jamratul aqaba Cheikh Al Hadji Malick ne rabbi yow sama boroom asbil yàlla na nga dotti alayhim ca ñoom muy ñi jaayanteeg yonent bi waa bilal karami waame nga moom tedd nga la al aqaba bi nga xam ne ci la njëkk a jaayante Saad ibnu Muaz bi nga xam ne moo nekkoon kilifa ga moo ko jiite woon jamratul aqaba itam Asad ibnu Zurara jaayante na faak moom ak ku ñuy wax Awf ibnul Xaaris dégg nga jaayante gu njëkk ga moom la Cheikh Al Hadji Malick di wax ñaata nit la waawun ladal aqabatil ula wa baadu yabun wa baada da jaahu sintaani bil jalami waawun juróom-benn jaayante naag nañoog yonent bi ladal aqaba fas jamratal aqaba al ula muy ñu njëkk noonu wa baadu gannaaw ñii di juróom-benn ñii yabun fukk ak ñaar ca déwén sa jaayante nañoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa baada da gannaaw ñaar ñii muy juróom-benn ak fukk ak ñaar jaahu la ko dikke moom sallallahu alayhi wa sallam fintaani ñaari jigéen bil jalami ànd ak li mu siso te mooy juróom-ñaar fukki góor ak ñett ak ñaari jigéen muy ñetti jaayante yi dégg nga biñ jaayanteeg yonent bi ba noppi nag ñu daan ne ko ñun kat Madina dañ faa dëkk ak suñuy nawle suñ ñëwee fii Makka ànd ak yow ci lislaam bi yow nga dem ba dëgër wàcc ñu kon ñoom danañu reetaan danañu néewal doole yonent bi ne loolu du am moo tax zannu bi anna hudaana sawfa yaxduluhum aw saadiqan qaala inni hadmukum hadani dannu jortu nañ ñoom ñi jaayanteeg yonent bi anna hudaana naka suñ njub mii muy sallallahu alayhi wa sallam sawfa yaxduluhum xalsat na leen a bàyyi wala xalsat na leen a gàccaal aw saadiqan ba wax di aji dëggu loo teg yaxsuluhum waaw xaalam wax saadiqan muy aji dëggu ca wax ja moom sallallahu alayhi wa sallam ne leen inni man muhammad hadmukum seen deret hadmi mooy sama deret lu leen wokk rek dana ma xuri kon tomb rañaan gi ak yéege gi wax na la ko léegi nag mi ngi lay wax tomb bu ñaareel bi nga xam ne moom la la digoon muy gàddaay gi jóge makkatal mukarrama ñëw madinatul munawwara wa ala sakiniha alayhim salaatu wassalaam wa haajara saxbu arsaalan muhaajaratan defu leen loolu min qabli daaka muaaxaatun maa al udami wa haajara gàddaay na assaxbu saxaaba ya ni ngay waxe asxaab
noonu la ñuy waxe saxbu arsaalan ci ay mbooloo dégg nga de muhaajaratan ak gàddaay buñ la laajee ki njëkk a gàddaay jóge Makkatal Mukarrama jëm Madina mooy ku ñuy wax Abu Salama loo teg min qabli daaka nekk na la njëkk a gàddaay ga nag mu aaxaatun ak bokkale maal udami ànd ak déggoo sirran siwa umari alfaaruqi ahzamihim lam yabqa maahu siwa siddiqi wal qudumi xam nga saxaaba yi dañuy gàddaay dañuy yolleeku dem sayyiduna Umar radiallahu anhu nag moom bi muy gàddaay jaaseem la ràngoo ak fettam ñëw ba ci péncam Màkka mi mu fekk fa kàccoor ya toog mu ne leen maa ngi nii di dem fekki yonent bi dem maa ngi gàddaay dem Madina képp ku bëgg nag sa doom di jirim wala sa soxna ténji dab ma ci gannaaw kër gi moo tax Cheikh Al Hadji Malick ne la gàddaay nañ sirran ci yelu siwa Umar lu dul Umar al Faaruqi ka di aji teqale dëgg ak fen wax nañ la ne lu tax yonent bi tudde ko mooy Umar bi muy tuub booba limu jullit yi ci Makka fanweer lañ ak juróom-ñeent Umar dugg muy ñeent fukk muy zudlan mu ne yonent bi ndax li ñu nekkee du dëgg mu ne ko aha kay mu ne ko luñ ciy nëbbu kon kay nañ génn dem ci pénc Makka ma ñu ngir ñu xàmmee dëgg ak fen ba tax yonent bi di ko dàkkante la naan Umarul Faariq ahzamihim aji dogu ja afaala tafdil ji du daw ndax dañuy bañ nga jàpp ne moo gënoon a dogu ci saxaaba yi ci gàddaay moo tax dañ naan ahzamihim aji dogu ja rek moom Umar lam yabqa desul booba ca Makka maahu ànd ak yonent bi si wa siddiqi lu dul xarit ba dëggalaa kon ba wal qudumi ak jàmbaar ja te mooy imaamu Ali radiallahu taala anhu booba ñëpp gàddaay nañ doon des fi Abubakar ak Aliyun ala qurayshin moom nga teg de bi daari nadwati ijtamau xawfa rasuli wa najdiyun bi xisbihimi yonent bi dem na Taayif sottiwut mu ñëw nag ñu rañaane ko mu ne leen rañaane nañ ma ñu ne Abubakar kaay nag sa waa ji lu masaana wax daanuñu yéem waaye tey lañu gën a yéem fii ak baytul maqdis nangami weer lañ koy dox moom mu ne dem na fa jóge fa dem asamaanu juróom-ñaar dellu si loolu yàlla daf ko doon def yonent bi pour defal ko léegi nag préparation pour dem gàddaay dem madinatul munawwara waa Makka nag gis nañ ne jullit yi gëmoon yonent bi bët bu set rek boo laajtee ana diw ñu ne nekku fi ñu xam ne nag yonent bi mu ngi ci ay pexe ñu ne léegi ñun doonatul suñu problème yonent bi nekk biir Makka ba am fi doole daal ci suñu kaw waaye li ñuy ragal mooy mu génn ak mbooloo mi dem wuti doole wàññeeku ñëw daal ci suñu kaw loolu nag balaa am nañu fexe ñu sànk ko ci nii mbaa ci naa loolu nag la la Cheikh Al Hadji Malick di wax nan la amee alaa waawee alaa dama ne qurayshun ngir quraysh ijtamau daje nañ bi daari nadwata ca kër bu ñuy wax nadwa benn kër la woon boo xam ne Qusay moo ko moomoon lépp lu rëy fa lañ ko daan waxtaane nga ne ko Maodo lu waral waxtaan woo mu ne la xawfa rasuuli ngir ragal mbiru yonent bi wala diyun ka yore melow ku dëkk najat bi xisbihi ma ngi ci seen kuréel ga te mooy iblis ba mu ñëwee ci bunt ba dafa kaalaw yi nga xam ne yenn pël yi moom la ñuy kaalaw bàyyi digg bopp yi ñëwee ci bunt bi gaa yi xool ko daal di teg loxo ne ko yow xàmmeewuñ la mu ne leen man daal benn mag laa bu jóge najat dama dégg programme bu rëy bi ngeen nar a jël ma bëgg koo fekke si may joxe ci sama xalaat ñu daal di toog ñi nga xam ne nag ñoo toogoon ngir ndaje moomu am Abu Jahlin ca la bokk ibnu Hisham Jubayru ibnu Mut'im ca la bokk Amir ibnu Abi Nawfal ca la bokk
ak ku ñuy wax Nubayha ca la bokk ak Utba ñooñu ak ku ñuy wax Nadr ibnu al-Xaaris Abul Buxtari ca la bokk ak ku ñuy wax Umayyata ibnu Xalaf léegi nag ñooñu ñoo daje ñu ne ayca benn waaye ne man daal li ma gis mooy dañ koy dugal ci benn néeg boo xam ne du mën a génn ñu tëj ko Iblis ne ko yow da ngaa dof ay pexeem paase na foofu beneen waaye ne waaw yow nag mu ne man de li ma ci xam mooy nañ ko génne màkk mu ne ko da ngaa dof kii bu génnee fii ba fexeel la ci sa kaw la jëm Abu Jahlin ne man de am naa xalaat ñu ne ko loo xalaat mu ne penc mii dañuy dem ci giir Quraysh giir gu ci nekk rek ñu jël ca waxambaane wu am doole mu jël jaaseem ñu wër yonent kër yonent bi néeg bi su génnee ñu dóorandoo ko yonent bi dee gaa yi li ñuy man mooy dañuy laaj diye rek waaye mënuñoo xeex ak ñun ñëpp keroog nag la ko Iblis ne ko ni'ma ra'yuka keroog lañ ko tudde Abu Jahlin moo tax orientaliste yi ma la doon wax nga xam ne ñoom jàpp nañ ne Abu Jahlin mooy ki gën a yeewu te dara waralul seen wax jooju lu dul xalaat ju mu xalaatoon ci yonent bi te laataa ñu di ko tudde Abul Hakam lañ ko daan tudde daawuñu fas wala ñuy fecc ci dara ci Quraysh wala ci pénca Makka lu dul daf koo fekke wa ajmaa al kullu lil itfaa'i ma alimu bi anna dalika nuurullahi fi lqidam wa ajmaa dal di dëppoo ci xalaat nga koy firee al kullu ñépp ña fekke woon ndajama te Iblis bokku ci lil itfaa'i ngir a'uudu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم kon ñu wéy ci birim xilaas mi ñu nekkoon ñu ngi woon ci buntu fukkeel ak ñaar ñu ngi woon ci biir gàddaay gi ñu taxawoon ci ala qurayshun bi daari najwati tamaaw war a doore tey ci wa ajmaa al kullu lil itfaa'i ma alimu wa ajmaa al kullu lil itfaa'i ma alimu bi anna dalika nuurullahi fi lqidami wa ajmaa dëppoo na ci xalaat ña dëppoo woon ci xalaat nag ngir jële fi yonent bi génne ko Màkka wala ñu sànk ko ñii lañ muy Abu Jahlin ibnu Hisham ak Jubayr ibnu Mut'im ak Amir ak ku ñuy wax Nubay ak Utba ak Nadr ibnu al-Xaaris ak Abul Buxtari ak Umayyata ibnu Xalaf ak al-Hakam ibnu Abil Aas Uqba ibnu Abi Mu'ayt ak Abu Lahab tur yi ma lim ñoom ñoo teewaloon waa Quraysh ngir sànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu nag la lay wax ne ñoom ajmaa daje na ci xalaat alkullu ñi ma tudd ñépp li itfaa ngir nam ma fay leer ga benn muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala muy lislaam wante maa alimoo xamuñu bi anna dalika naka loolu la fe nuurullahi leer ak yàlla la fil qidami ca njëkk munuñ koo fay li wolof di wax taal bu yàlla taal sànni cag matt gën fay ko wa yamkuruuna ixtiraaran daaka da'buhumu wa yamkuru llahu itmaaman li dullihimi wa yamkuruuna ñuy fexe ixtiraaran ngir woru ndax woru rek moo leen jàpp ba ñu ne yonent bi nañ ko rey wala ñu génne ko Makka wala ñu sànk ko te liñ am Makka la fa yonent bi am Cheikh El Hadj Malick ne la daaka loolu te mooy woru da boobu mooy seen baax
waaye wayamkuru di fay fexe allahu yàlla itmaaman ngir matale li dullihim ca seen toroxte ndax lislaam mii ñu bëgg a fay dana dem ba am doole dellu si fekk leen biir màkk gi ñu génne woon yonent bi li yonent bi rëdd ñu jaar ci wala yaxiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi loolooy wayamkurullah yàlla du fi nekk di fexe day bàyyi ngay fexe rek ba defe na sotti na mu jël ko këpp ko ci sa kaw war ruuxu moom ngeen def de qad adina al muxtaara hijratahu ila maqaami wafaa'i al ahdi wa dimami jibril nag daal di ñëw ci yonent bi ne ko li yàlla waxoon kat te mooy jóge Makka nag dem Madina jot na war ruuxu jibril qad azjale ca yàlla al muxtaara ku ñu tànn ka muy sayidana muhammad lan la ko digal hijratahu gàddaayam ga jëm fan ila maqaami wafaa ila ahdi jëm ca place dañuy matale kóllëre wa dimami ak kóllëre muy atf nasax wa qaala laa tastabit yaa xiirata alkurama ala firashika wal aadaau fi himami jibril nag bi mu ñëwee ne yonent bi ne ko waa Màkka ñu ngi lay fexeel bul fanaan wa qaala mu wax moom jibril ne yonent bi laa tastabit bul fanaan ci sa néeg yaa xiiratal kurama yow tànnee fi way teddi ala firashika ci sa lal bi mu mel ni yonent bi def na ko lu tax mu ne ko wal aadaau noonu ya fii himami ñi ngi ci yitte wooray la ci naaj wu tàng jër digg njolloor yonent bi jóge këram daldi kaalawu muuru ñëw kër Abubakar ngir xamal ko ne liñ doon xaar ndax ñu bari ci saxaaba yi dem nañ jaa ar-rasuulu atiqan fi taqannu'ihi naxwa adh-dhahirati fi hammin wa mu'tazimi jaa dikk na ar-rasuulu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atiqan ku màggat ka ca lislaam yàgg ca lool te mooy Abubakar lim la bëgg a wax mooy yonent bi ñëw na kër Abubakar fii taqannu'ihi booba yonent bi mi ngi muuru xam nga taqannoo mooy muuru ba ku la seen bu la xamutoon du la xam naxwa dhahirati ca digg njolloor fii hammin mu nekk ci yitte wa mu'tazimi muy aji dogu yonent bi mu yegsee fekk fi waa kër gi qaalu laqad jaa'ana fi gayri saa'atihi wa daala amrun ataa min rabbina alxakami qaalu wax nañ ñoom waa kër ga ne yonent bi day laqad jaa'ana dikke nañu fi gayri saa'atihi ci lu dul waxtuwum ñu daan dikkal yonent bi daawul ñëw fii diggu njolloor yonent bi bu daan ñëw kër Abubakar xam nga soxnaama nga fa muy Aïcha suba cuuy la fay ñëw wala mu xaar bañ julli timis ba noppi tarafay nahaari waaye du fa ñëw diggu njolloor moo tax ñu ne wadaa loolu te mooy dikk digg njolloor ci kër Abubakar la amrun wér na cëng ne mbir la ataa boo xam ne dikke na min rabbinaa tukkee ci suñu boroom alxakami ki nga xam ne mooy aji maandu ja wala mooy aji xerañ ja yonent bi nag daa yegg si ci kër gi rek daal ne Abubakar génneel ñi ne ci néeg bi ñépp wa qaala axrij bi man fi lbeyti qaala lahu wa gayra ahlika ma fi lbeyti min arimi wa qaala wax moom sallallahu alayhi wa sallam moo wax Abubakar ne ko axrij génneel bi man ci képp koo xam ne wala ci ñépp ñi nga xam ne fil bayti ñu ngi ci néeg qaala wax moom Abubakar lahu ñeel yonent bi ne ko wa maa fil bayti nekkul ci néeg bi gayra ahlika lu dul sa ñoñ min arimi ci kenn mooy kër gi ñi fi ne su dee man sa goro laa su dee Aïcha sa soxna la ay rakkam wala ay magam itam ci
ci sa njaboot lañu bokk mu mel ni Abubakar daf ne yonent bi lu la tax a jóg wa qaala qad jaa'ana ma kuntu muntaziran min idni hijratina liddaari faxtazimi wa qaala mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax Abubakar ne ko qad jaa'ana dikkal nañu maa la nga xam ne kuntu nekkoon naa muntaziran di ko xaar min idni hijratina ci ndigal ak sunu gàddaay gi li daari jëm ca kër ga te mooy Madina faxtasimi dogul mu wax Abubakar nag ne ko liñ doon xaar yegsi na dogul ñu def ko bi mu ko waxee loolu nag Abubakar ne ko moo ndax mën nañoo ànd qaala istuhaaban wa id qaala annabiyu naam baka sururan kaman fi shiddati al alami qaala wax na moom Abubakar a istihaaban ñu dindi benn hamza wa muy hamzatul istifham nga mu des rek istihaaban moo ndax mën naa ànd ak yow wa in qaala ba waxee annabi yonent bi naam waawaaw mën nañoo ànd baka jooy na moom abu bakri ñu ne Maodo lu ko waral mu ne sururan ngir mbégte kaman niki koo xam ne boo ko gisee moom Abubakar fi shiddatil alami dafa nekk ci tartel métit nga xam ne boo ko gisee muy jooy nga xam ne kii wax dëgg yàlla mi ngi jooy